الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli di selmal ci suñu yenente Muhammad alayhi salatu wasalaam di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di mbokki bawal di fàttaliku nag yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy royukaay bi nga xam ne yàlla suñu borom moo ko tànnal jaami yàlla yi ndaxte booy xool àdduna bari na yoon yoo xam ne nee nañ dafay jëmale aljana mais yoon yooyu noonu yëpp yoon boo ci xool ña fa nekk doo fekk koo xam ne yàlla suñu borom moo ko tuddal boppam yàlla moo ko joxañal boppam yàlla kenn la fi tudd muy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la taskee ci biir alquran moom la baaxal moom la wax doomu aadama yi daal ne nañ topp ci ginnaaw mu ne wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee di ngeen gindiku beneen aaya mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana am ngeen ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet dëgg-dëgg képp ku ko bëgg ci ginnaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dem moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moomu ahlu sunna wal jamaa ñoom rek ñooy mbooloo moo xam ne biir année bi yëpp 24 heures sur 24 ñoom dañuy jàngale ko yenente bi 24 heures sur 24 ñoom dañuy jàngale kan mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seen wax ñoom waa ahlu sunna seen wax dañ ciy jàngale ku yenente bi seen jëf nga xam ne waxuñ sax seen jëf day wane ne ñii ñi ngi jàngale ku yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu at mi yëpp duñ nappalu benn yoon beneen mbooloo moo fi gis lu gën a bari benn bis lañ koy tànnal ci at mi benn bis boo xam ne sax dañ koy tuddoo noonu mais est-ce que ñu ngi ciy jàngale sax ku yenente bi benn bis lañ koy jagleel gaa yi ñëw dajaloo fa ni noos ba ngoon benn waaye wax leen ci yenn ci xarbaax yi yenente bi buñ paree ni daal di dem mais jàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan wax dëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ci jikko yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ci pas-pas bi lu gën a bari loolu noonu duñ ko jàngal ay yeneen mbir la ñuy jàngale ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ahlu sunna wal jamaa rek ñoo am jagleeg jàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yi ci pas-pas bi loolu ñoom rek ñoo ko am gaa yu bari bi ngi jàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xar baax la ñuy gën a viser ay xar baax ndax tey buñ jàngalee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ci pas-pas bi ñoom dañuy feeñ ndaxte liñ fas ak la yenente bi façon bokkul buñ ko jàngalee mooy kan ci jikko yi dañuy feeñ ndaxte ñoom jikko yi ñu yor ak yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yor bokkul léegi lan la ñuy jàngalee ci yenente bi mooy côté xar baax yi ba mu xaree weer wa ba mu defee lii ba mu laalee garab ga côté boobu noonu rek la ñuy jàngale ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee loolu nekk benn xeetu entraînement boo xam ne dañ lay entraîner ci ay xeetu xar baax fexe ba sa nopp yi booy ci ay xar baax nga gëm xar baax yi nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di def bu ko defee boo entraîner woo ci xar baax ba dëgër nee na la lépp nag da ko fay bàyyi ñun ñoo ko yor léegi bu ko defee après loo xalaat rek ñoom dinañ la ko mën a gëmloo ci wàllum faraan yi ji aras wàllum dugg fii wàllum mbëkk fii wàllum génn fii ci ay mbir yoo xam ne après entraîné nañ la ci côté xar baax ba nga dëgër ci bu ko defee ni saxal ko seen bopp ahlu sunna wal jamaa rek ñooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci côté pas-pas ci côté jikko ci côté lépp ahlu sunna wal jamaa rek mooy def loolu looloo waral li bëgg amal ay jotaay yoo xam ne dañ ciy leeral naka la ñuy royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaxte doomu aadama yi bëgg nañ yonent bi mais dañoo xamul naka la ñuy royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñeneen ñun joxale ca sax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee incha allah dinañ amal ñetti jotaay yoo xam ne dañ ci leeral naka la ñuy royee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tënk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga koy royee mooy fi'lu ma faal def lu mu def li mu def nga def ko nit ki mënoo ne moom ngay roy ba noppi te bu awee nday jor nga aw càmmoñ mënoo ne man kii laay roy te ba noppi yow ki ngay roy yow yaa ngi def mbir yoo xam ne bu ñu xoolee dundam moom defu ko kon bi ci njëkk mooy fi'lu ma faal def li mu def loolu noonu émission boppam la incha allah ñaareel mooy ala hayati ma faal ci ni mu ko defee dëgg la def nga lu mu def mais est-ce que ni nga ko defee noonu la ko defee il faut nga def lim def ni mu ko defee loolu émission boppam la incha allah beneen mooy li ajli annahu faal li ko tax a def lan moo lal jëf ji lan mooy yéene bi ñu ci yéene ba tax nga def ko ñett yii nii bu ko doomu aadama bi matalee ci la ñuy wax daal ni kii kat roy na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ay jëf yoo xam ne bu dajeeg boromam daa koy mën a nangu incha allah ni xaar ñu ci suñ chaîne wi di mbokki bawal des na ci amal ñetti émission ñi ngi ñaan yàlla suñu borom mu may ñu dégg ak topp xam ak jëfe allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika muhammad wa ala alihi wa ashabihi al akhyar wa sallama tasliman kathira